suñu mbokk internet yi yéen ñu taamu seen site bi di Guédé TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax tey nag ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba seet si fii borom xam-xam bu rëy borom xam-xam bu yaatu ñu gën koo xam ci Serigne Dame Seck nga xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. laataa ñu jot ci moom nag sonn nañ trop mu boole ñoo ay nit ñu baax ñu yombal ñu liggéey bi ndax jëmm la joo xam ne si ne xam-xamam bëri na lool te yaatu na lool waaye mu yombalal ñu lépp ndax li ñu bokk koñ muy nit ku baax tey nag moom lañ seeti fii ci kër gu mag gi ci Guédé fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu waxtaan bu bëri njariñ Serigne Dame Seck balaa ñuy dem ci question yi dañ lay jox nga nuyoog suñu mbokk internet yi lay seetaan Serigne Dame ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax di ñaan tamit sunu kàddu di leen fekk si jàmm di ñaanal tamit Cheikh Mountakha Bachir kaw nu nabiyu Mountakha ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu borom guddal fanam wéral ay cëram waaye di ñaanal tamit bu baax a baax sama soppe sama xarit sama baay moom tamit baay Karim Mbacke Fallilou ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax waaye di ñaanal tamit njabootu Cheikh Ibrahima Niass di ñaanal tamit njabootu maam El Hadji Malick ak njabootu maam Baye Laye waaye di ñaanal tamit sama baay bu baax maam Thierno Sama Sa ca Fuuta maa ngi koy ñaanal bu baax a baax su borom gën koo jàmmal di ñaanal réew mi di ñaan jàmm rek di am ci réew mi waaye di ñaan bijjaahi man hayshuma saadaatu xaaribaha samsuntu xaaribaha fii saxri aqmaaru ñu ngi ñaan borom shawatala ñoo def ñu tamit waxut yeel yow ma maqaamaati rajal bilaa tasalsulin wa bashiri bi nijaal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ñu ngi leen di dalal yéen waa Guédé TV Cheikh Moustapha ak sa waa équipe bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek mooy doon ay njariñ yoo xamante ni Sénégalais ak adduna bi yëpp dañ ciy jariñu bu baax a baax. waaw jërëjëf Serigne Dame kàddu yi am na solo lool mu mel ni présentation bi am na solo tey nag di ngeen gis waxtaan bu neex waxtaan bu bëri njariñ incha allah Serigne Dame balaa ñuy dem ci question yi ci kanam fi ñu njëkkee mooy kan mooy Serigne Dame Seck ndax buñ lay dégg bëriwaa na sax sa wax bëriwul ndax doo nitu média wante ñun ñoo la wax loo nga yombalal ñu lool kan mooy Serigne Dame Seck ndax tur yi bëri na lool dañuy dégg Serigne Dame Seck pare na Serigne Dame Seck borom listixaar yi Serigne Dame Seck borom xalwat yi léegi nag ban tur lañ siy jàpp ndax loolu day firnde na yow borom yi mbir nga kan mooy Serigne Dame Seck. Serigne Dame Seck mi ngi nekk doomu Serigne Abdoulaye Seck Serigne Abdoulaye Seck mu nekkoon ci magi Cheikh Mababou Guèye yi ba ñëpp ràññee seenu taalibe ñun dañoo judd ci ak taalibe moo tax dara yëngaluñu loolu moo tax ñu gën a santaat Xaadimu Rasuul bu baax a baax a baax ginnaaw ban bokkee si aw ñooñam waaye tamit Serigne Dame Seck nag mu nekk koo xam ne ci sama côté wàllu maam muy bu góor bi muy bu jigéen bi ñëpp ay boromi kéemtaan lañ waaye man taxul man damoo foofu man li ma ndamoo moo di génn gëstu ji xam-xam ñëw di dimbalee man loolu la foofu laa nekk man loolu laa gëm waaye gëwuma ay kii baayam lii la woon ndax man sama baay ku ne xamoon na pas-pasam ci yoon bi waaye man waxewuma foofu man li ma waxee mooy ak li nga xam ne moom laay doxee mooy génn gëstu ji xam-xam am nañ yëfu feeñu am nañ xam-xamu feeñu waaye dañ nag fi ñukk génnaat gëstu ji xam-xam fi ma jaar yëpp fi mu ne bu ma ko doon wax émission bi du jeex xanaa dañ ciy tënk rek jaar naa Guinée am naa fa lay toll ak ñaari at Guinée Équatoriale tamit dem naa fa am naa fa lay toll ak at ak genn wàll waaw Mali tamit xaw naa faa yàgg trop Mali moom yàgg naa fa ku xam Serigne Dame Seck moo xam ko ak maliens yi wax dëgg yàgg naa ci ñoom di sàkku xam-xam Ziguinchor tamit Casamance jaar naa fa génn see tamit Saloum kon fi ñu jot a jaar bëri na waa Fouta yi tamit maa ngi leen di gërëm bu baax a baax surtout waa kër maam Thierno Sama Sa yi maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax kon ñun moom fi ñu jot a jaar bëri na ñu ngi gërëm ñëpp nag di ñaan ñëpp am jàmm bu ma doon tudd fii mën a tur yi du ma fi mën a jógee fi ma jaar ci roq yi ci Saloum yëpp mu ko doon tudd du ma fi mën a jógee ak roqi Mali yi kon moo tax daanaka dañuy tënk rek fi ñu jot a jaar Cheikh Moustapha beneen bi ci topp nag ñu nekk nag koo xamante ni dañu bi ni xale bu ndaw lañ teel a am pas-pas teel a am ngëm-ngëm ci sëriñ bi génnaat tamit gëstu xam-xam waaye avant ñuy génn tamit dañoo amee yëfu feeñu man bi may xale bu ndaw la ma Cheikh Ahmad Bamba teel a feeñu bi ma feeñoo ma doon dem ci daayira yi doon naa ci def ay émission ci daayira yi yàgg na diir bu gàttaat ma demaat ci sëñ Mountakha Bachir mu teg ñu loxo yokkal ñooy ñaan ñu soog a génnaat gëstu jiwaat xam-xam ñëwaat ba tey mu yokkalaat ñooy ñaan loolu moo waral bu xam-xam bi yaatoo nag mooy waral ñi naan sëñ Dame Seck xalwatkat bu mag bi ñi naan sëñ Dame Seck listixaarkat bu mag bi ñi naan sëñ Dame Seck mooy borom parana gi moom li ko waral maanaam moo di
ñi nga xam ne dañuy yàq deru sëriñ si di mbubboo ay affaire sëriñ ak loolu dina ci ñëw sax. waaw loolu moo waral ma pare pour kii ak ñoom jëflante ak ñoom ci baatin ak ci saayir ndax am na ñoo xam ne jëflante na ma ak ñoom ci baatin ba daaw nañ am na ñoo xam ne tamit saayir bi maa ngi leen xaar pour ñu def ay plateau ñu leeral ko loolu moo war a naan sëñ Dame Seck mooy borom pare na xalwatukat bu mag bi tamit kam noonu moom tamit xalwatu ku ñu xam ku ne xam nañu ci xalwatu dañuy bëri lu ne fatu ñun dañoo teel a ñeme fatu waaw loolu moo tax la li daa fatu ci weer léegi dañ koy fatu ci ñetti fan turu yàlla moo demee noonu loo gën a dem rek daf lay gën a wuy si noonu la demee fajkat bu mag bi tamit rab am na ñoo xam ne lu mu leen jaaxal dañ koy lijjanti ci ñetti fan loolu moo waral yëf yi di bënn ba nga xam ne nit ñi ku ne la ñuy waxee daal waaye daal li wér te woon mooy li ñu ci mën a wax moo di Serigne Dame Seck bu Serigne Touba boobu daal mooy tur bi ma gën a wax rek waaye nag nit ñi moom booy def say mbir lu ne la di wax waaw boobu moom macha allah waaw Serigne Dame am na solo kàddu yi am na solo waaw loolu day firndeel ne maanaam loo doonut ab dongam doo doon ab sëriñam ndax dañuy wax ne sàkku xam-xam jar na sol daal weñ di dox moom xar te yow jàpp nañ ne def nga loolu ndax génn nga dem nga fu ne gëstu ji nga dañoo gëstu ji xam-xam ba ñoo donte ne yàlla teel na la ubbil bunt yi wan la yoon yi waaye dañ ko tegaat fi suuf génnaat gëstu ji waat xam-xam waaw loolu am solo la dañuy ñëw ci deuxième question bi mooy sa diggante ak sëñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ndax dañuy gis nga koy tudd lu bëri ci say waxtaan gis nga ay photo ak ay vidéo yoo leen ànd mu mel ni daal sa waay la daal waaw moo ñu dimbali ñun bi may xale ba ndaw laa teel a xam kan mooy sëñ Mountakha Bassir ma teel a daw ca moom mu teg ma loxo bi may teg loxo bi mu jël loxoom dama ko teg booba maa ngi kaala gu weex dafa ron loxoom waat naa ko ci màggu alxuraanu karim dafa ron loxoom ñaanal ma léegi loolu moo waral man tamit question bi daf maa neex lool Cheikh Moussa dana am lu mën a neexal ndax sama diggal sëñ Mountakha ku ma ci laaj damay sawar ndax nu ma mel mooma su may sponsoré mooma bu ma site internet seetee mooma fu ma mën di dem ci réew mi mooma ngeem bu ñaanal ma ba ma mën a dem dellusiwaat kon nag ma payam loolu nag moo waral ku fàtt la fal da ngay folleeku loolu moo waral nag ni ma mel ak moom noonu rek lay mën a mel te day gën a yàgg man avant muy toog xilaafa laa ko teel a gis teel a daw ci moom ne maay ndongal sëñ Mountakha Bassir loolu moom waa Touba gi yëpp xam nañ ko sëñ Dame Seck ndongal sëñ Mountakha Bassir loolu moom ku ne xam na ko ci waa Touba gi fii noonu nag la demee ñun dañoo teel a daw ci moom teeloon koo xam tamit parce que daa am ñoo xam ne borom bi daf leen may lu daf leen ubbil daf leen xamante mi loo xam ne egseegul noonu la demee loolu moo war ñun dañoo teel a xam sëñ Mountakha Bassir noonu la demee Cheikh Moustapha waaw jërëjëf loolu am na waaye mu nekk ku baax tamit sëñ Mountakha Bassir mu nekk ku oyof ku baax booy wax daf lay déglu jàppale la nit ku baax ndax man bi may xamante moom booba nii samay at nii la tool booba at yu néew laa parce que ay fukki at ak nangam ma teel a dem ci moom te bi may gisee ak moom sama kaala dentewu ma ko dafa ron loxoom ñaanal ma nga xam ne mag ñooñu ñëpp dañoo jaaxle woon noonu la demee may yor ay bitéelam tamit di ko naan ba ni ma toll nii bitéeli sëñ Mountakha la ni naan moo tax dara yëngalu ma te lu ma jubloo def tamit def ko moo tax may gërëm sëñ Mountakha Bassir ak di ko safoo jërëjëf am na sëñ Mountakha moom di nga koy ñaanal mu yàgg fi ndax ku ne gis na lu mu def ci jafe-jafe yu sénégalais yi am moom la xel yëpp di dem loolu saayir bi la sax li muy def ci baatin moo raw sëñ Mountakha Bassir li muy def ci baatin bu doon moom adduna bi tukki na bu yàgg loolu am na solo sëñ Dame jërëjëf dañuy ñëw ci ñetteelu question bi nag muy lu am solo ndax ku wax sëñ Dame wax xam-xam ñu bëggoon mbokk internet yi lay seetaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan seen bi di Guédé TV ku bëgg a jëflante ak yow ku bëgg nga defal ko ay mbir ndax yaakaar naa comme ni ma ko waxee ci commencement bi rek yow moom doon nga nit koo xam ne ku yàlla nar a dimbali rek mooy dajeek yow kon ku bëgg a jëflante ak yow nu muy def ban lay jaar waaw numéro yi dinañ dox ci bande écran dinañ ko affiché waaw léegi képp koo xam ne woo nga ñu rek dinañ la jàppale suñu mbir moom diisatul ndaxte waaw sëriñ bi daf cee wax bu ko defee faaw dana oyofal suñu mbir rek jàppale ñëpp ba ñëpp mën am tawfeex muy kii feebar rek yëpp a ci am moom yi ni liggéey moom bëri na trop moom ni liggéey moom bëri na trop voilà waaye maanaam jafewul daal moom pour nga jot ci sëñ Dame waaw jafewul boo ñu contacter rek du am benn problème fooy faral di nekk lim fi may faral nekk nag dafay xaw di bëri ndax léeg-léeg dinaa fi voyagé Casamance te léeg-léeg ma xaw a yàgg Casamance léeg-léeg te ma nekk Parcelles unité 26 si tamit saa tamit danaa fa di ne këru Guédé gi fii ngeen ma fekk danaa fi di ëpp lu may fatoo xalwa waaw teenu maam Cheikh danaa fi ne ci Touba teenu maam Cheikh noonu foofu rek laay faral di recevoir ci xalwa boobu sax la ñuy ñëw ndax gis nañ ne daal yooyu dafa yéeme ndax bëri na sëriñ yoo xam ne dañuy naxaatee di wax loo xam ne mën nañ ne nekkul ci ñoom léegi xalwa lan mooy xalwa boo ñu doon leeral xalwa ak ku bëgg nga dugal ko xalwa lan mooy xalwa daal lañ bëgg a xam fatu xalwa fatu xalwa nag dafa nekk loo xam ne moom mbir la du ku ne moo ko man dafa nekk lu jekk ci yomb te yombul moo tax képp koo xamante ni nee nga man nga ko
war ngaa seetaat sa bopp bu baax a baax a baax ndax fatu xalwa dafa yombul nit ki jox la xaalisam ne la fatul ma xalwa da nga caa war a doxee pas-pas bu baax a baax te beneen bi ci topp faaw kii fatu xalwa bi ci jiitu mooy faaw muy moytoo lekk lu moomul faaw muy dunde aw ñaqam ki nga xam ne dafa bëgg a fatoo xalwa faaw muy dunde aw ñaqam pour mu mën am tawxiid beneen bi ci topp tamit dafay daal di am xijaaba nga xam ne lu mu doon fatu ci weer da koy daal di fatu ci ñetti fan wala ci ñaari fan loolu mooy xijaaba waaye bu fekkee nit ki mi ngi lekk ay ñaq jàmbur di triyaanday jàmbur bëgg a fatu xalwa loolu mënta ne la ngay ñaan dara du sotti parce que turu yàlla dafa nekk loo xam ne doo ay caaxaan mi ngi nii kurus gi ñaar fi junni per la ak benn loolu moom sëñ bëri na de waaw bëri na dañ ci fatu xalwa bun fatoo mi ngi nii ñaar fukki la junni per la junni per ak ñaar fukk ak benn dañ ciy faral di xëcc ay turu yàlla yi may xëcc nag du ma ko wax en public ndax bu ma ko waxee nit ki dem di ko xëcc te mën na caa jële loro du ko nekk daal war a xëcc turu waaw ndax ñun turu yàlla bi ñu yor bi ñu Cheikh Ahmad Bamba feeñoo moo ñu ko jox la woowu Cheikh Ahmad Bamba moo ñu feeñu bi ni xale ba ndaw jox ñu turu yàlla woowu moo tax du ma ko wax en public sëñ bi loolu kéemaane kéemaane looloo taxoon ma teel a daw ci sëñ Mountakha Bassir tamit xam nga bi may xale ba ndaw laa doon ndamoo sëñ Mountakha Bassir loolu mbir la noonu yi nag la demee kon loolu moo waral turu yàlla bi nga xamante ne moom la ma Cheikh Ahmad Bamba jox du ma ko di wax en public ca kaw turu yàlla woowu moom laay faral di xëcc aajoy doomu aadama bi lu mu mën a toll bu ma ko fatoo xalwa ñaan sama borom loola sotti bëri nañ ci résultat bëri na ci kilifa yoo xamante ne noonu la demee dañuy fataloo xalwa muy Ndakaaru muy Touba fu mu mën di nekk am na kilifa yu bëri yoo xamante ni buñ lijjanti dara bu tëë lijjanti ko ñun lan doyloo ci fatu xalwa bëri na tamit ñuy ñaan ñoo xam ne buñ leen joxee ci man mii lañ dem si waat ma fatul leen xalwa ñoo xam ne dañuy ñaan comme yow buñ leen fayee ñu neexal ma dimbali leen fatu leen xalwa mbiri kooka faju waaw loolu lépp li lu koy may nag moo di turu yàlla ak di lekk lu leew bu ko defee da nga am ay jaabaloo ñaan suñu borom dimbale la ñun foofu la ñu nekk loolu mooy wàllu fatu xalwa mu yombul nekkul lu yomb boo ci mënee dégg daal dëgg daal mooy yombul. waaw sëñ Dame ginnaaw xalwa bi nag dañuy ñëw ci wàllum rab sangat ndax mën nañ ne jafe-jafe yi bëri na lool ci sénégalais yi rawatina jamono ji ñu toll wàllum rab nag nekk lu sensible loo xam ne si ne naxaate yi bëri na léegi yow ku bëgg nga sangat ko ak lan mooy rab ak wàllum rab boo ñu ci doon wax lan nga ñu ciy baax rab olof ay wax rab olof mooy wax rab olof mooy wax rab waaw waaye jinne rek moom wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun suñu borom daf ñoo sàkk ñun ak i jinne sàkk ñun ak i rab kon rab ay wax la rab ay wax la mag ñi ñoo daa wax rab ak yooyu comme ça ba léegi nii ñun ku ci juddu rab rek ngay mën a wax daa am coro rab daa am nangam affaire yooyu noonu rek la demee ñun ku ci jokkoog ñun danañ la dimbale bu baax a baax rab moom amul am na ci ñoo xam ne nag dañuy ragalloo nit ki naan ko rab bi daf lay def nii rab bi daf lay kii di la kii pour mën a lekk sa xaalis waaye rab amul jinne rek moo am te jinne tamit boo seetlee di jàpp lu bëri di yeesal njàpp maanaam njàpp Cheikh Moustapha di jàpp bu ko defee jinne du la mën a dugg waaye waaw booy jàpp di faral di sell jinne du la mën di dugg du mën a def ngelaw dugg waaye bu fekkee defoo noonu ak di coleen yu gàtt jinne daf lay dugg léegi nag ñi nga xam ne si ne dañuy nekk ci télé bi naan rab am rab waaw ëpp na xam-xam wax naa ko yoon dañuy nax sénégalais yi rek et puis sénégalais yi tamit ñoo bëgg ku leen a garaawal di leen wax yu garaaw ak yooyu loolu daal jàpp rab ci télévision yeeg yooyu amul rab amul képp ku dëggal na rab am na parana pour maag yow gars yi yéen a ngi seetaan yéen a ngi dégg waaw ku ci ñeme sa bopp rek ñëw waaw nee ma sa jaam rab am na nan ñu tëggal maa ngi yow nga wan ma rab man ma wan la jinne bu ma ko ñemewul woon dama ko wax ñun dañoo pare de gars yi pare nañ de waaw dama ne man bu ma ko ñemewul woon dama ko wax muy selbeek muy kunkaande ci yam ñooñu dama seen morom sax bokkuma ak ñoom ñooñu parce que ku mel ay kunkaandeek yooyu ñoom dañuy wut ay morso yu xonq comme ça ay béjjën di ragal nit ñi comme ça mën naa xar géej yow ndax yow waaw nit ñi ñoo bëgg wax yu garaaw moo tax muy wax yu garaawam di lekk xaalis rek nit ñee bëgg loolu salbe tamit li ma leen di conseil ñoom seet kër yu jigéen yi nan bàyyi peetaaw yi te dem jaamu ji yàlla wuti ci borom kër sëy salbe lay dégg de nan bàyyi seen caaxaan yi nekk di rangale ay peetaaw nii di raasale ay peetaaw ak i béjjën di raglu di yéeme waaye jëlee nan dem sëy ji man nag li tax ma wax ko daa am lu tax ma wax ko gis nga ku jaamul yàlla dana la caw nan bàyyi seen caaxaan yi di tere di nax nit ñeeg yooyu loolu du ma ko nangu tey du ma ko nangu la peetaaw dafa araam man maa ko wax en public man Sëñ Dame Seck bu sëriñ ko peetaaw dafa araam maa ko wax peetaaw dafa araam ñeent fukki guddi ku ci dem di ci ñaanlu ñeent fukki guddi loo ci ñaan yàlla du ko nam kon peetaaw dafa araam maam Seydina Ahmed alayhi salaatu wasalaam moom la ñu gëm
alxuraan la ñu wax nekk leen ci alxuraan gëm leen alxuraan gëm leen ay turu yàlla lépp alxuraan la xam naa ne sax yoroon ay tiri jinne yoo xam ne dañuy déggal parce que ñoo egg fenn fi ci turu yàlla bu ko defee dañuy feeñu di ñu déggal li ma yor ci tiri jinne mënu ma ko wàññi parce que saa su ne ñuy jébbal parce que turu yàlla moo mel noonu turu yàlla moom dafa yéeme képp ku ko fatu di ko ñame rawatina wàlliw jox la ko moom doo da nga ci mën a yor te mbir mi foofu la waaye ay petaaw ak yooyu di dëggal ay petaaw ak yooyu ak affaire yooyu noonu di gën a ku woote sa bopp dafa tëju saar yooyu nañ ko bàyyi te dem jaamu ji yàlla mu te dem jaamu ji yàlla man maa ko wax daba booyee xaw ma ñépp a ci yam waaw gis ngeen suñu daam de ku pare rek moom de nee na pare na waaw pare naa pour ñi nga xamante ne nii dañuy wax ay raba am ak affaire yooyu noonu di dëggal ay affaire de raba ak yooyu man pare naa pour dajeeg ñoom ñëwoon ma rab man ma wan leen jinne parce que jinne rek am jinne am kon daal rab alxuraan ay dëgg te jinne moo am alxuraan jinne la ñu wax waa jële nañ bàyyi caaxaan yi koo mun xam-xam gëstu jël xam-xam léegi yow say xar baax yow say kiraama yi nga def mënuñ cee limal dara donte ne saabu du fóot boppam sax waaye dañuy seetaan si télé bi mën naa lii dañoo tere yenn yi waaye man affaire dañ ñeengoog yooyu man bi may xale bu ndaw laa ko daa def te man ci kaw sax laay jëlee sama xaalis ci sama côté wàllu xaalis ci kaw laa koy jëlee man du ma jëlee suuf parce que suuf gi bu fekkee ne nit dafa ñëw ci yow nga koy ñeengoog yooyu bu la neex nga def fii sa xaalis après def say affaire na ko xaalis baa ngi nii kon xam nga loolu ay fen la rek ci kaw kii man dëgg-dëgg ci kaw la war a jëlee xaalis man sëriñ bi daf maa tere yu ci bëree bëri ndax daa am luñ ma day loolu moo tax dafa am luñ ma day ne ma ku ñëw dimbali ko foofu laa nekk man comme ça wanante ak yow xam-xam bu fekkee nag nit ko ëppal la te ëppal tamit te xamut buñ bokkee plateau bu moytuwul ma defal ko affaire ndax man bu ma meeree damay joxañ mu tàkk waaw man bu ma meeree damay joxañ mu tàkk te ku ma jubloo gumbaloo tamit gumbaloo la loolu mooy mbiru turu yàlla man foofu laa nekk su ma jubloo def dara dama koy def waaye affaire ñee nga ay soof yooyu man aw ma jot gi ak di wuti béjjën ak yooyu di garaaw man wax dëgg jot yooyu moom aw ma damaa nekk ci yeneen i mbir yu dul ay yooyu man wax dëgg voilà xëy na nag sénégalais yi ñoom ñoo bëgg ay yooyu bu ko defee ñu leen di nax rek ñuy dem ci ñoom ñu leen nax rek wax ba kii mu mel ni da nga yor ay jaaro nii ay jaaro la yoo xamante ni dañ koy liggéey nu muy demee ak luy njëriñam waa jaaro yi ku beekaay la moom mi ngi nii dañ koy liggéey mais pari guddi moo nekk nii bu ko defee pari guddi lañ koy liggéey danaa ko di liggéey léeg-léeg dama koy liggéey par alxames ba alxames ci guddi gi léeg-léeg am na ci ñoo xamante ne pour seen raxwaan waxtu boobu laa koy mën a liggéey parce que raxwaane dañuy dul bokk du sëñ daam damaa bëgg jaar rek jox ma xaalis ma daal lay yónnee jaaro déedéet ñun suñu liggéey aw yoon la bu nekk daal am na bis boo jour boo xam ne da nga am raxwaan da nga am tamit say gaay faaw nga mën a xam excepté kii ban waxtu nga koy liggéey muy sangatoog yëpp nag parce que ñun dañuy joxe sangatoog yëpp léegi kon jaaro yi mi ngi nii oyofal nañ ko nag mi ngi nii waaye liggéey bi dafa xaw a metti trop parce que li ci biir a biir mënu ma ko wax moom tamit xam nga xam-xam lépp secret la lépp jaara moom bu ma ko doon wax duñu fi jóge wax dëgg lépp jaara bi ni ma koy liggéey lépp ak li ma ci def ci fitis lépp wax dëgg xajut ci moom wàllu jaara yi moom mi ngi nii kon am na solo léegi képp koo xam ne daal ñam xam la sunguf yi mi ngi nii sama cameraman jëlal ma mu leer sunguf yi mi ngi nii yi côté wàllu coupeekaay yi ay cat ak yooyu cat yi bu sonalee doomu aadama bi noonu la fi mu ne ñaar yi bokkuñu sunguf yi dafa bëri yoo xam ne bokkuñu loolu am na solo waaw pour ñu bàyyi ko xel wàllu sunguf yi moo nekk noonu sangatu coupeekaay mi ngi nii sama cameraman jëlal ma ko jëlal ma sangat yi mu leer nañ yëkkati affaire waaw seen nga sangat yaa ngi waaw yi ay sangat la yoo xamante ni pare guddi la ko nit ki sang mu sangoo ko mi ngi nii seen nga am na ci yoo xam ne ay biteel la mi ngi këru teermaan seex bi ay biteel yu mag la yoo xamante ni seen bopp voilà yoo xam ne dañ koy bindaloo fi ma jot a jaar laay faral di bindaloo di ci fay yenn xaalis yi pour bëgg ndax ñu képp koo xam ne ba ngay kubbeekaay foo man di nekkee bu jëflantee ma dugalal la sa yubbeekaay ma ñëw moo xam muy Europe moo xam muy fu man di nekk fu nit ki mën a nekk rek buñ jokkoo incha allahu rabbi ñu dugal koy biram. waaw si daaw am benn jafe-jafe incha allah. am na solo numéro yi dina. saa su ne ñaani mi ngi dugg Europe saa su ne mi ngi dugg Europe. waaw loolu moom am nañ ci firnde ndax parce que dama am yërmande ci ñoom lool. dama am yërmande ci ñoom ndaxte ni leen sëriñ si def di bloqué seen kii. loolu tamit rafetul wax dëgg. waaw te borom subhanahu wa taala bi mu yónnee maam Seydina Ahmed alayhi salaatu wa salaam daf koo wax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin dama laa yónnee pour yërmande dama laa yónnee pour nga yërëm doomu aadama yi kon sëriñ si tamit nañ yërëm doomu aadama yi wax dëgg. waaw koo mënta faj tamit nee ko mënuma laa faj ku feebar nga xool xam ne mënoo koo faj nee ko mënuma laa faj ah
loolu tamit wax dëgg mooy doxal société waaye bu ne lu ne nga ne man nga ko lu ne nga ne man nga ko du baax waaw képp koo xam ne daa amee nga jafe-jafe ci wàllu àndaale rab ñun mën ko xoolee ba man koo saafara dinañ la ko saafara insha allah rab garaaw na de waa jinne la rek waa jinne ñun bu nu meree dañuy saaga jinne waaw yow mi da ngay saaga jinne bu ma meree damay saaga jinne te dara du la ci fekk jinne bu tuubul moo moytul ma téegal sa nday en public man maa ko wax voilà te sungu fii képp koo xam ne laal nga ko jinne bu la séenee nee lay moytu day jaar ne nga jaar ne voilà jinne yi tuubul nag laa saago may nga xamante ne ni julli si aljuma may ànd ak ñoom di julli si aljuma damay ànd ak jinne nii damay ànd ak jinne di julli si aljuma jinne yi dañuy julli si aljuma dafa am place yu nekk muy Tuubaa muy fépp jinne yi tuubi dañuy julli si aljuma lii man maa la ko wax dangay ànd ak ñoom nii dama leen di gis est-ce que dama leen di gis man yooyu lu ndaw la ci man affaire de jinne yooyu lu ndaw la ci man bëgguma sax da ci dee baag yooyu ndax ni mu jaaxale nit ñi man noonu la ma kiyee du dara est-ce que jinne moom du dara doomu aadama ko gën a foor doomu aadama bu dëggal di jaamu yàlla du moroomu jinne du moroomu jinne wax dëgg faaw ñu bàyyi ci xel est-ce que waaw mbokk yi ñoo ko dégg moom mairie mi ngi noonu kon ñi ngi gërëm ñëpp ñu dem ci actualité rek waaw waaye xam nga tamit xar-xar yi daf xaw a bëri waaye réew mi moom li nga xam ne moom laa leen di baaxee moo di ñu gën a defaraat seen yaram gisoo dara luy ñëw ci réew mi ndax jamono yi coow li bëri na lool waaw élection yi maire yi dina tàng jër élection yow noo ko gisee élection maire yi dina tàng jër loolu moom man maa la ko wax moom dana yéeme taal bi dana xaw a bëri trop maa ngi ci def nag ay sarax maa ngi ci def ay fatu xalwa pour di ñaan li ma ci gis ma bañ koo kii waaye li ma ci gis moom wax dëgg moom yéeme na daal kon ku mën a fagaru nga fagaru kon gars yi ñoo ko déggandoo waaw ku mën a fagaru nga fagaru daal waaye moom tuuti ci kanam moom da ngeen ne sëñ naa waxoon na tàkk-tàkk yi dana bëri trop waaw sacrifice yi tamit daf ko bëri trop waaw ñun nag képp koo xamante ni bëgg nga falu fa nga nekkoon nga bañ ñu jëlee la fa boo jëflante ñun ñu liggéeyal la du am benn problème amul benn jafe-jafe ñu sant gars yéen a ko déglu élection yi nga xam si ne mooy ñëw nii amul benn képp koo xam ne fa nga nekk daal bëgg nga faa dëgër ak foo mën di bokk boo seetsee Sëñ Dame incha allah dina la ci defal ay mbir yéeme amul benn jafe numéro dina affiché noonu foo mën képp koo nekk xam ne mën si ne nañ laa daal bëgg nga ko muy ci biir réew mi ci bitim réew képp koo xam ne am nga jafe-jafe wàllum rab ak yu demee noonu waaw boo ko seetsee daal mu defal la ci ay mbir yu am solo Sëñ Dame ginnaaw ba ma gërëmee ba ma leen gërëmee tamit damay gërëm bu baax nag Serigne Mohamed Mbacke sama loxo ndeyjoor xam nga ci moom ngeen jaar am na solo parce que moom nga ñu booleel mu yombal ñu liggéey muy nit ku baax Serigne Mohamed Mbacke bu Serigne Cheikh Sala bu 28 waaw ñu ngi koy jaajëfal yéen tamit ñaanal leen ko mu yàgg fi lool ndax moo tax ngeen man maa jot waaw am na solo voilà Serigne Mohamed Mbacke ñu ngi koy gërëm bu baax a baax waaye di gërëm tamit maam Thierno Sama Sa bu Fouta maa ngi koy gërëm bu baax Baye Karim Mbacke ku baax la te oyof keroog dem naa fa damaa teral maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm sponsor yëpp day am ñoo xam ne nag dañ may jox ay yére te duñ nangu jël ko sama cameraman jël ko bu baax si daam sañse na de waaw day am ñoo xamante ne dañ may jox yére day am ñoo xam ne dañ may jox yére waaye du nangu sax ma wax seeni tur Pape Sow Balmagne maa ngi koy gërëm lu ne la may dugalal maa ngi koy gërëm bu baax a baax Mariama Faye bu Doobaay noonu maa ngi koy gërëm bu baax Nday Faye tamit noonu maa ngi koy gërëm Dame Gueye sama tailleur maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ñaan réew mi jàmm di ñaan suñu borom di ñu gën a dimbali bu baax a baax waaye musal ñu tamit ci saytaane sungu fii tamit mooy wàllu saytaane wax naa leen ko mooy wàllu saytaane man laa biire rek moo ma ci tax a jóg ñu ngi sant bu baax a baax benn jafe-jafe amuñu luñ bëgg ñu ngi ñuy dimbale waaye damay dimbalee rek sungu fii képp ku ko ci laal saytaane bu la séenee nee lay moytu saytaane nag mooy jinne bu tuubul mooy def ngelaw ak yooyu ak def tàkk-tàkk xam naa yeneen émission dinaa leen ko gën a faram-fàcceel bu baax biri jinne ma gën leen ma dimbali leen gën leen koo faram-fàcceel pour mu gën a leer ci boppi doomu aadama yi ndax fii mante ni ñu bëree bëri dañ defe ne rab la affaire yi noonu rab am ak yooyu noonu affaire rab amul jinne rek moo am ñu bàyyi ci xel bu baax bu leen kenn voilà waaw tamit Sénégal yi ñuy yeewu ñun ñoo ko déggandoo noonu Sëñ Dame Seck am na lu mu wax Moustapha Dia ay parfum seen nga ñun ñu bëgg rek ñu dugalal ñu ko mu ngi ne ay montal Mohamed Sandaga daf may jox ay montal seen ngeen kon ñu amuñu benn jafe-jafe niñ la fekkee ci condition yu baax lañ la fekkee appareil tamit dañ ñu koy sponsoré Pape Sow Balmagne damay jox ay appareil kon ñun amuñu benn jafe-jafe bu ñu waxee nii génn wax daanaka dañuy dimbale nit ñi sonn nañ rek jaaxle nañ amuñu fan fajoo yooyu rek ñenn ñi seen mbir tëju nañu liggéey leen ak yooyu ku ci jàkkoo ak man rek ñu la sa xaaral la xool nan lañ lay dimbale du am benn problème ñun jiitaluñu xaalis ñu ngi gërëm ñëpp di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg daloo tëwé di ñaanal baax sëñ Soda bu sëñ Cheikh Maguette moom tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax moo jàppoon sama loxo yóbbu ma sëñ Mountakha Bassir bi may xale bu ndaw jërë ngeen jëf waaw jërëjëf Sëñ Dame kontaan nañ trop waxtaan bi am na solo yombalal nga ñu ko di la gërëm di gërëm sa entourage di la gërëm ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo la wër ndax biñ jokkoo ak yow yombalal nga ñu mbir yi di sant bu baax di la gërëm di jaajëfal suñu abonné yi suñu mbokk internet yi yéen ñi nga xam ne yéen seetaan vidéo bi te abonné bi leen ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné
te bu leen fàttee bés cloche de notification bépp vidéo bu ñu mën a dugal ngeen mën ko jot ci seen téléphone yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ak Serigne Dame Seck dinañ fi ñëwaat incha allah rabbi dooguma la YouTube bi ak TikTok bi yëpp boo defee Serigne Dame Seck pare na da ngay am foofu. Serigne Dame Seck pare na kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg soxla Serigne Dame Seck boo leen jaaree TikTok YouTube di nga fa fekk Serigne Dame Seck pare na mu dimbali leen bu baax a baax ci seen jafe-jafe àdduna. kon mbokk internet yi ñu doon seetaan ñu ngi leen di gërëm di jaajëfal suñu équipe bi ñu àndal suñu technicien yi sëñ Mbacke Ndiaye sëñ Madoune Fall sëñ Moustapha mi nekkul ci kàddu ñu ngi ziar ñëpp di leen jox dig daje ci beneen émission ak Guédé TV.